mbokk yi man la Mbaye Ndiaye dëkk Bélé di représentant jeunesse di membre ci mouvement commune Bélé émergent di représenté fi jeunesse commune bi yëpp te nag dañoo ñëwoon fii ci Sine Dialigel di waxtaan ak président de la république ak di waxtaan ak mbooloom leader APR yi nekk ci département Bakel ak région bu Tambacounda ba au niveau coordination nationale. ñu ngi koy njëkkee nag ci coordinateur bu APR bu commune bu Bélé ak coordinateur départemental bu APR bu département de Bakel ak coordination nationale bi yëpp ñu ngi wax ak président de la république jeunesse commune Bélé ak l'ensemble mouvement commune Bélé émergent li ko dalee ci groupe féminin yi li ko dalee ci kilifa diine yeeg aada yi la ñu waxtaanal ngir ñuy wax ak président de la république su fekkente ni dafa bëgg ñu wootewaat APR 100% dañoo bëgg ni mu bañ a reconduire maire bi nga xamante ni moom moo fi nekk tey jeunesse bi d'accordut ak moom kilifa yi d'accordut nañu ak moom mouvement bi d'accordut ak moom su fekkente ni président bàyyi nañu tanal suñu bopp suñu candidat bi ñu bëgg ñu assuré ko ni APR day gagné waat à 100%. Au cas où su président reconduire maire bi fi nekk on est prêt pour génn parti bi dem ci beneen parti ñu retrouver opposant yi fi nekk kon nag su fekkente ni Macky Sall bëgg ñu génn parti bi su fekkee ni Macky Sall bëgg ñu génn parti bi nañu bàyyi ñun population bi ñu tànnal suñu bopp suñu leader bopp suñu candidat bopp ñu des ci parti bi APR gagné 100% fii ci commune Bélé incha allah. loolu moo waraloon tey ñu woote fii ci Sine Dialigel defoon nañ ko Bélé des na yeneen dëkk yi incha allah dinañ taxawaat dëkk yëpp ñu ngi fii seen représentant mu ngi fi 36 villages ak 4 hameaux ñoo fi daje tey di wax ak président de la république mu bañ a reconduire maire bi nga xamante moom moo fi nekk la jeunesse n'est pas d'accord avec moom d'accord ñu ak moom loolu moo waraloon suñu teewaay fii tey. est-ce que am ngeen ay candidats. waaw am nañu candidat bi nga xamante ni tey moo dëkk fii ci Sine Dialigel comme Bocar Samba Niang Sine Dialigel moo déclaré ni candidat la. am beneen candidat bi nga xamante ni mooy Isaaga Ba commune dëkk fële ci Bélé chef lieu de commune bi mooy suñu beneen candidat. kon nag ñu ngi wax président de la république képp ku bëgg def candidat ci biir parti bi ànd nañu ak moom ba mu des maire bi tout sauf le maire qui est là tout sauf Seydou Oulil Ka